ay taskatu xibaar lañu. jànge fi ñu war a jànge ñun ñëpp. xam métier mi waaye nag mu mel ni dafa am une certaine presse people comme ni nga ko waxee léegi boo xamante ni bii ñoom c'est une presse saboteuse. maanaam dañuy saboté mooy nga ñëw fekk koo xam ne mu tekkul dara. koo xamante ni bii mën naa ni Sëñ Tuubaa woo ko ci magal gi ndax Sëñ Tuubaa woowul kuy fo. woowul kuy def safaan. woowul kuy def naka sulul noonu Sëñ Tuubaa ki mu woo mooy ki nga xam ne dafa ñëw ngir santale ko suñu borom ci lim ko defal. jaamu yàlla bernde durus jàng xasida yi loolu la Sëñ Tuubaa woote. loolu nag boo ñëwee ci dëkk boo xamante ne bii nee na la lu mat 1000 mosquées yoo xamante ne bii chaque jour dañ fay julli juróom moo nga fa. nga xam ne jaamu yàlla la tegtal nga gis dëkk boo xamante ni boo fa ñëwee lu mat 300 mosquées yu ñu jullee àjjuma moo nga fa nga xam ne kii jaamu yàlla la joxoñ kon santu la nga ñëw di wane safaan kon nañu moytu ñun la presse people bi nga xamante ni bii tey wane safaan dong moo ñu tax a jóg nañu moytu yooyu te xam ni li ñuy def képp ku koy def képp ku yor sab caméra wala nga yor sab téléphone di wane naka sulul noonu sa daraja dina wàññeeku dina wàcc ba dootoo yéeg ndax yaa ngi jéem a gàllankoor mbiru Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moo ni darajati taxlu walay sadal xafit wa man naha minal wara xaf di xufit sama daraja jug na dootul wàcc te képp koo xam te ni yaa ngi koy jéem a wàcce di nga wàcc ba yow dootoo jugati kon loolu ñu moytu ko ni ñu koy moytoo mooy ñu ñëw jéem a wane lan mooy taaru màggal gi jéem a wane lan mooy màggal gi jéem a wane lan mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi jéem a wane lan la Sëñ Tuubaa digle ndax ki nga xam te ne man damaa sonn lool laata may am li ma am nii na baxtahum mahan ala kadin bada lii xabla an arayidan mu abada damaa sonn laata may am lii bu ngeen xamoon li ma daj ba am lii di ngeen xam ni kon daj naa lu mburu rajo ci taal kon loolu murit bu ne war na ko fàtt bàyyi xel taalibe bu ne war na ko média bu ne war na ko bàyyi xel boo ñëwee Touba kon sama mbokk sama confrère journaliste yi la presse people yéen ñi nga xamante bi da ngeen jàpp ni buzz ngeen di wut buzz bi gën a mag ci àdduna mooy buzz Sëñ Tuubaa ay vue bi gën a am solo mooy Sëñ Tuubaa vue la waaye vue yooyu ñuy wane ci kii nga koy am du dara nañu sax toog li Sëñ Tuubaa wax ci màggalam gii bu ñu ko defee rek lañu am liñ bëgg dañ ko am feneen fi may terminer nag mooy li ñuy wax ci wàllu impact économique du màggal xëy na 2016 2017 am na benn étude bu ñu defoon boo xamante ni bii dañ doon wax impact bi màggal gi am ñu waxoon ni 250 milliards boo xamante ni bii dina dugg ci màggal gi boo xamante ni bii tey économie Sénégal lay dugg waaye nag ba jamono boobu bañ koy def université Bambey moo defoon étude bi recteur ba fa nekkoon à l'époque di professeur Lamine Gueye moo ko defoon ànd ko ak ay étudiants am ñu ñëw fii ci màggal gi laaj tuul laaj ci kër yi laajte transport laajte ci wàllu carburant laajte ci wàllu lépp lu ñu jëfandikoo ci màggal gi ñu gis ni loolu impact bi am toll na ci 250 milliards waaye 2016 ak léegi ay at la léegi nag Serigne Mountakha santaane waat la même étude liy taw féex gi mooy ñaari université rek ñoo ko séq université Bambey ak université Cheikhouna Ahmadou Khadim waaye liy taw féex gi tamit mooy université professeur ba yoroon université ba Bambey jamono booba tey jii moo nekk recteur université bu Touba bii di boole kon étude boobu kon ñaari recteurs yi fas yéene tàmbali ko du 7 au 13 la étude bi jeex na laaj nañu war a laaj gëstu nañu ko incha allah yeneen i résultat dina génn ñu gën a xam-xam ni màggal gi li muy généré ci économie Sénégal waras na koo mën a jël en compte bu baax dans les politiques publiques on ne commande pas Touba ñaanul talalul loxoom di ñaan Touba dafay laaj li mu moom c'est la deuxième ville économique la plus peuplée du Sénégal kon war na tey assainissement bu baax war na tey ñu am ndox mu normal war na tey ñu am ay tali yu baax war na tey ñu am dëkk bu leer lépp loo xamante ni bii une ville moderne da koy am Touba war na ko am bu ko defee nag bu paree rek taalibe nag doon ci jàpp ñu jéem a développer le tourisme religieux les bailleurs de fonds ñëw ànd kook les mourides yi nga xam ne dañoo am ay entreprise ñu jéem a liggéey xool na la ñuy waxee ba am ay réceptifs hôteliers am lu bari loo xamante ne bii tey dina gën a développer réew mi Touba kon ñu ngi sant bu baax di leen gërëm ci li nga xam ne moom mooy macha allah